بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere gu am solo muy kitaabu tawxiid, mu di téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfure l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahab, yàlla na ko yàlla yërëm, da ko taalifoon ngir leeral ci ndeslayu diine wile muy tawxiid, di wetal yàlla mun kott, jaamu ko mun kott walis leneen wala keneen. yàlla mu màgg mi nag subhaana ci yéen ma neem ak baaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay buntu ba tolloon nag ci baat buntu bi nga xamante ni borom téere bi di ibn Abdul Wahab, yal na ko yàlla yaram, ubbi woon na ko ngir di ci leeral nag lu ñu tuddee al istisqa bil anwa, mooy ni askanele taw gi soobu di wàcc jóge ci asamaan delloo ko askanele ko biddéew yi. loolu nag jëloon nañ ci ay mbir yoo xamante ni yii mbambastal la gu ñu tegoon ci kalamu buntu wi de, yii nag laaye la ak xadiis bu ibn Abdul Wahab, yal na ko yàlla yaram, rotal ci buntu bi. xanaa ñuy fas yéene rek woy ci buntu bi di ñaan borom bi subhaana mu yombalal ñu ko, barkeel ñu ko, nangul ñu ko. tafaddal ya walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواء. وبعد كلام قال رحمه الله: ولهما عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. mbokk jullit wi le, li nag xadis la goo xamante ni comme ni ko ibn Abdul Wahab mu ne walahuma, moo ni al Buxaari ak Muslim génne nañ ko, ku ne ci ñoom génne na ko ci téereem, ñu jële ko ci saxaaba bu mag muy Zayd ibn Xaalid radiyallahu anhu, muy wax ni salla lana rasulullah ay salla bina rasulullah, mu ni yonent bi jiite nañu julli salaat subhi, jiite nañu ci julli fajar
julli suba teel mu julli fajar mu ne bil Xudaybiya mun nga wax Xudaybiya naam mooy ni yaa boobe bu la neexee nga def ci shadda bu la neexee doo ko ci def Xudaybiya nag mbokk bi mu ne yonent bi jiite nañu julli fajar ca Xudaybiya aw barab la boo xamante ni soriwul lii di Makka li dox digganteem ak diggante Kaaba gi fi jàkk ji Kaaba gi nekk ñu dee ko masjidul haram li dox seen diggante tolloo nag 24 kilomètre li dox diggante Xudaybiya ak diggante jàkk ji Kaaba gi nekk ñu tuddee ko masjidul haram li dox seen diggante mu ngi tolloog wala jege na 24 kilomètre Xudaybiya nag xam nga Makka ak Madina sax waaye Makka nañu yem ca Makka rek dafa am luñ tuddee alxill ak alxaram dafa am bërëb goo xamante ni ci Makka ñu ko tuddee alxaram alxaram lan mooy alxaram bërëb la goo xamante ni bu ñu wormal la ba yenn mbir yi nga xamante ni dagan na ci yenn barab yi du fa dagan góor garab yaag loo fa for wala rëbba wala loo fa for lu mel noonu yooyu am na atte yoo xamante ni yuñ ko jegleel la Xudaybiya nag moom bokkul ci barab yooyu moom ci xel bi la nekk li dox digganteem ak barab yooyu ñoo ne ñu tuddee xaram 2 kilomètre moo dox seen diggante Xudaybiya nag tur wi jamono ji ñu nekk nii soppeeku na tuddatul Xudaybiya Sumaysi la tudd Xudaybiya nag dafa am ñaari xew-xew yu mag yu fa xew lii nii ñuy wax ni xadiis bi ci jamono jooju la xew Xudaybiya xam nga yonante bi ci atum juróom-benneel bi dafa génn mook saxaaba yi géntoon na gént di wër Kaaba gi di ko tawaaf mu wax ko saxaaba yi ñu fobu jóge Medina di dem Makka ngir lan ngir umra ñu daal di armal ngir umra ba ñuy dem nag am na fu ñu toll waa Makka yëg ni yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi génn nag saxaaba mi di ñëw ñoom ñu ne dee dàkk loolu doon waaw ala kulli xaal wax ju gudd la ba yonante bi nag toogoon fële ci Xudaybiya waa Makka yónnee foofu ay nit ngir ñu waxtaan ci mbir mi ci borob boobee nag la ñaari xew-xew yu mag am xew foofe benn lu ñu tuddee bay'atu ridwan yonante bi jaayanteeg fak saxaaba yi jaayante goo xamante ni wax na leen ni kenn koo xamante ni jaayante na ci suufu garab googe du dugg safara beneen mbir mi mooy sulxu al Xudaybiya moo ni waa Makka foofee lañ ko fekk di waxtaan ak moom di wax ñuy wax ba juboo ci ay tomb mooy ni moom dina dellu at bii du ñëw Makka day dellu du dem Makka dugg fa umra day dellu Madina déwén na ñëw daal di umra ay tomb daal yoo xamante ni dëppoo nañ ci muy tomb yu mag a mag yoo xamante ni magum saxaaba yi nee nañu loolu mooy fatx nag ku mel ni Ibn Mas'ud ku mel ni Anas ibn Malik ak ñeneen yoo xamante ni ku jàng siira di nga xam njëriñ ya ca jut loolu yëpp nag amoon ci atum juróom-benn ci jamono ji mu toog foofee nag ci la lii xew ci la lii Zeyd ibn Khalid di nettali xew mooy ni benn ci bis yooyu yonent bi dafa leen jiite suba foofee ci Xudaybiya mu ne ala ithri sama da leen jiite ginnaaw gi nga xamante ni ala ithri mooy ginnaaw gi nga xamante ni dafa amoon taw bi nag la tuddee sama ala ithri sama mooy ginnaaw gi nga xamante ni dafa tawoon arab yi dañuy tuddee taw lii di sama yow mën nga jàpp ni sama mooy asamaan
naam dina ñëw tekki asamaan waaye nag arab lépp loo xamante ni ci kaw la féetee ci kaw la dafa kawe arab da koy tuddee sama lépp du kawe da koy tuddee taw bi nag li tax ñu tuddee ko sama moo ni ci kaw lay jógee gis nga baat bii di sama bu ñëwee ci alquran benn ci ñaari lay am maanaam léeg-léeg dinañ wax sama dina ñëw ci ay barab ci alquran ñu ne sama ñu namm ci lu ñu tuddee asamawat al mabniya mooy asamaan yi léeg-léeg dina ñëw ñu tudd sama ñu tudd ci lu kawe même bu nekkul asamaan lu kawe lu féetee kaw daal moo tax loolu tax boroom xam-xam yi ba ñu ñëwee ci waxu yàlla fi muy wax tolloog fi muy waxee amintum man fi samaa'i amintum man fi samaa'i waaw loolee ba ñu ñëwee ba foofee ñu werante lan la namm ci sama foofee ñii ñu ne amintum man fil ulu ndax am ngeen kóolute ni ki nekk ci kaw yàlla mu ngi ci kaw muy yàlla ñeneen ñu ne déedéet amintum man fi sama ay man fawqa sama ndax am ngeen kóolute ne ki féetee kaw asamaan yi loolu yëpp li indi werante bi mu ni sama léeg-léeg day tekki lu kaw lu féete kaw léeg-léeg day tekki asamaan yi fii nag sama bi mu wax fii mu ci na moom mooy taw bi ndax taw bi li tax ñu tuddee ko loole moo ni taw bi ci kaw lay jóge mu ne ala ithri samain kaanat bi min al leyl mu ne dafa ñoo jitee fajar ginnaaw gi nga xamante ni amoon na taw goo xamante ni soobu woon na ca guddi mooy taw na ca guddi mooy guddi gi jiitu julli fajar googee kon fu mu ne nii fajar gi ñu julli mooy guddi gi weesu da doon taw falamma nsarafa wax ji mu ne falamma nsarafa ba mu jullee ba pare gis nga baat bii di insarafa moom it day ñëw di tekki ñaari mbir léeg-léeg dinañ wax ni insarafa min salaati ñu namm ci pare na ci julleem ba mu paree ci julleem loolu lay tekki fii ci hadith bi comme nu muy ñëwee ci kanam tuuti ñu koy indil firnde al insiraaf min as-salaa léeg-léeg dinañ wax insarafa min salaati ñu namm ci ba mu paree julleem moo tax ba yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxee man qaama ma al imam ci julli naafile koor mu ne man qaama ma al imam xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu laylatin képp koo xamante ni julli nag taxaw na julli ak imaamam xatta yansarifa ba imaam bi pare julli mooy ba mu sëlmal ba pare witr bi sëlmal kutiba lahu qiyaamu layla kooku dañ koy bindal tuyaaba ku taxaw guddi gi yëpp julli ko foofu yansarif la wax ñu firee ko mooy lan mooy ba mu paree ci julli bi sëlmal léeg-léeg dinañ wax insarafa ñu namm ci nag ba imam bi jullee ba pare wëlbati ku muy wëlbati càkkaarloo nit ñi ba imam bu penku lay jublu bu sëlmalee yonante sunnam mooy bu sëlmalee day toog tuuti du sëlmal rek tourné moom yonante bi day toog tuuti jàkkaarloog penku bi wax astaghfirullah ñetti yoon allahumma anta salaam minka salaam tabaraka ya zal jalali wal ikram bu paree loolee nag si lay sogay wëlbatiku moom alayhi salaatu wasalaam li tax mu doon toog diir boobee am nay wax naam waaye daal loolu mooy sunnam léeg-léeg nag dinañ wax insarafa kon baat bi ñëw fii ñu namm ci ba mu tourné ba mu jullee ba pare tourné nag jàkkaarloog ñi mu doon jiite loolee ñëw na ci ay bërëb ibnu mas'ud radiyallahu anhu dafay wax mu ne laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kathiran yansarifu an yasaarihi mu ne man de gis naa yonent bi salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi yoon yu bare bu jullee ba pare buy wëlbatiku ci càmmoñ bi lay wëlbatikoo côté càmmoñ bi lay wëlbatikoo Anas ibn Malik wax mu ne aktharu ma ra'aytu rasulallahi
sallallahu alayhi wa sallam yansarifu an yaminihi. Anas ibn Malik ne radiyallahu anhu li ëpp li ma doon gis yonant bi bu julee ba pare di wëlbatiku nag pour jàkkaarloog ñi ma doon jiite ci ndeyjoor bi lay wëlbatiku. ñaar yëpp nag dagan na ñaar yëpp dagan kon boog ñaari wax yi danga ciy dégg ni baat boobee dina ñëw tekki boo wëlbatikoo nag ba jàkkaarloog ñi nga doon jiite. waaye ci xadis bii nag xadis Zayd ibn Khalid waaw ba mu ne yonent bi jiite nañu ca Xudaybiya julli fajar gannaaw gi nga xamante ni tawoon na ca guddi ga jiitu woon mu ne falamma nsarafa foofee nuñ koy firee mooy falamma ntaha min salaati falamma sallama mooy ba mu salmale li tax di nga ne ma waaw li tax ngeen wax loole te nee nga ne ma baat bi mën na tekki nga wëlbatiku ñu ne li tax mooy lii ñëw ci ginnaaw ndax dafa ne falamma nsarafa aqbala ala nnaas aqbala mooy mu jàkkaarloog nit ñi kon bële lu muy tekki mooy ba mu sëlmalee nag daal di jàkkaarloog nit ñi parce que bële mënoo ko féetee jàkkaarloo kon day nekk benn baamtu booy def répétition waaw day nekk maanaa bi day nekk ba mu wëlbatiku loole moom kenn du ni waxee kon bokk lu muy tekki fii mooy ba mu sëlmalee aqbala ala nnaas mu daal di jàkkaarloog nit ñi nag moom wëlbatiku jàkkaarloog nit ñi ba mu wëlbatikoo jàkkaarloog nit ñi moom alayhi salaatu wassalaam fa qaala mu ne leen fa qaala lahum mu ne leen hal tadruuna maada qaala rabbukum ndax xam ngeen li seen borom wax hal tadruuna maada qaala rabbukum ndax xam ngeen lu seen borom wax gis nga lii aw laaj la waaye laaj la goo xamante ni yonent bi xaarul ci ñoom tontu comme ni nga xamante ni jàngalekat léeg-léeg di ngay jàngale laaj nit ñi waaye doo soxlu woon ci ñoom tontu waaye laaj ji li ko tax a jóg mooy bàyyi loo leen xel ngir ñu gën a bàyyi xel li nga nar a wax loolee nag façon gu jàngalin la yoo xamante ni ñi mën a jàngale dëgg dañ koy jëfandikoo yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da koy jëfandikoo ci ay barab yu bare bare la waxee loolee rek ñi muy waxal dañuy jéem nag léegi dañuy bëgg am luñ tuddee loolu tashwiq la mooy dalay xiirtal ci nga bëgg xam li mu bëgg a wax waaw xam nga ku ñëw ne waaw yow xam nga lan la yàlla wax bu boobaa sa yitte yëpp day jubu ci lan kii ma xam lan la yàlla wax mu ne nag maada qaal hal tadruuna maada qaala rabbukum ndax xam ngeen la seen borom wax fii mbokk jullit bi yonent bi nu mu tëggee wax ji dafa ne qaala rabbukum waxul hal tadruuna maada qaala allah waxu leen nag yéen nag xam ngeen lu yàlla wax déedéet dafa ne leen nag xam ngeen lu seen borom rabbukum la wax mën nga laaj nag li tax mu tànn bile tur bàyyi bale tur allah li tax nag loolee mooy ni xadis bi li mu ëmb loolee maanaa bu mu ëmb bi loolee maanaa boobee day dellu rek ci rububiya ci moomeelu yàlla ndax nag mooy wàccee taw loolu min afraadi rububiya loolee dafa bokk ci jëf yi nga xamante ni dafa bokk ci jëf yoo xamante ni day dellu ci moomeelu yàlla moo tax li gën a méngoog barab bi ñu jëfandikoo tur wi ne rabbukum qaalu allahu wa rasuluhu aalam ba mu leen waxee loole ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoom ñu ne ko allahu wa rasuluhu aalam yàlla ak yonantaam ñoo gën a xam loolu lu muy tekki mooy ne allahu wa rasuluhu aalamu minna mooy yàlla ak yonantaam ñoo ñu gën a xam loole lan la yàlla wax wala boog allahu wa rasuluhu aalamu min gayrihima yàlla ak yonantaam ñoo gën a xam ku nekkul ñoom lii nag saxaaba yi di tontu
yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lii tontu teggin la tontu koo xamante ni li ko lal mooy teggin gu mag gu ñu am jëmee ci yonant jëmee ci yàlla subhaanahu mbokk jullit ñi tontu wu ni men mooy ni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi laaj saxaaba yi moo xam mbooloo lañu wala ay benn laaj leen ñu ne ko allahu wa rasulu alam yàlla ak yonantaam ñoo gën a xam loolu bëri na lu muy rot ci ay xadis léeg-léeg nag li mu leen di laaj nañu bàyyi xel bu baax li ñuy wax léeg-léeg li mu leen di laaj ci mbiru atte islaam yi li ñu tuddee al umur al shar'iyya ci mbiru atte islaam yi li dagan ak li daganul li yàlla yoonal li muy yu ni mel mooy mbiru sharia léeg-léeg du leen laajee ci mbir yooyu ñoom dañ koy tontu yàlla ak yonantaam gën a xam de comme ni nga xamante ni romboon nañu ci tàmbali téere bi ba mu waree mbaamam googee teg ci ginnaawam Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu mu ne ko yaa Muaaz yow Muaaz atadri ma xaqu llahi ala al-ibaad wa ma xaqu al-ibaadi ala allahi ndax yow xam nga lan mooy aqu yàlla ci jaamami aqu jaami ci yàlla qultu Muaaz mu ne ma ne ko allahu wa rasuluhu aalam yàlla ak yonantaam ñoo gën a xam yàlla ak yonantaam ñoo ñu gën a xam loolee li mu ko laaj day dellu rek ci mbiru sharia umuru sharia mooy yàlla yoonal ci ne jaami nañ ko taxawee léeg-léeg da leen doon laaj nag ci mbir yoo xamante ni luñ tuddee al umur al kawniya mbiru adduna bi muy doxe te yàlla di dogal mbirum jant beeg weer weeg suuf seeg yu ni mel léeg-léeg da leen doon laaj yu ni mel léeg-léeg ñu tontu ko tontu yi waaye nag bu nekkee ci umur kawniya yi nga xamante ni mbiru adduna yi nga xamante ni yàlla xamal na ko yonant bi mais yu mu xamul lu yonent bi moom yooyu kenn du wax allahu wa rasuluhu alam moo tax léeg-léeg mbir yi nga xamante ni nag mbiru kawniya la mbiru adduna bi yoo xamante ni yàlla xamal na ko yonent bi bu leen laajee léeg-léeg ñoom dañuy wax ni allahu wa rasuluhu alam Abu Dhar al-Ghifari radiyallahu anhu dafay wax mu ne kuntu maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fi lmasjid mu ne dama nekkoon ak yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi ci jàkk ci inda gurubi shams fekk jamono jooju jant bi mu ngi so jamono timis jant bi di so fa qaala ya aba dhar atadri ayna taghrubu ash-shams mu ne yonant bi ne ko waaw yow Abu Dhar xam nga jant wi fan lay sowee bu sowee fan lay yem xam nga ko qultu Abu Dhar ma ne ko allahu wa rasuluhu aalam yàlla ak yonantaam ñoo gën a xam yàlla ak yonantaam ñoo xam qaala fa innaha tadhabu hatta tasjuda taxta al arsh mu ne ko jant wi ngay gis nii dafay dem ba ca arash daa di fay sujjoot bu soowee day dem ba arash daa di fay sujjoot fa dalika qawluhu taala yonent bi ne ko loolu mooy tolloog la yàlla di wax ci alquran wa shams tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru al aziz al alim yàlla mu ne te jant bi day daw jant bi shams tajri la day daw day daw nag ca fakka yàlla rëddal li mustaqarrin la fa saka yàlla rëddal yàlla mi nga xamante ni mooy borom kattan di ku xamit moom borom bi subhanahu wa taala mbokku jullit ñi waaw ginnaaw gi yonant bi gaañoo nag kon suñu jamono ju ñu ne bu ñu la laajee benn mbir ndax di nga mën a wax allahu wa rasuluhu aalam wala da nga war a wax rek allahu aalam
ndax bu ñu la laajee benn mbir tey ji da ngay wax allahu aalam wala allahu wa rasulu aalam loolee boroom xam-xam yi am nag wuute gu dox seen diggante ginnaaw faatu yonant bi ndax mën nga wax allahu aalam allahu wa rasulu aalam wala mënoo ko wax ñenn ci boroom xam-xam yi ne wax ji allahu wa rasulu aalam ñu wax la benn mbir laaj la ko nga ne allahu wa rasulu aalam loolu day yem rek ci jamono yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi amma ginnaaw faatoom moom alayhi salaatu wa salaam kenn dagan ci nit ki mu wax lu ni mel li fi ne kay na yem rek ci allahu aalam allahu aalam ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne mbir mi laaj na faram fàcce bu nekkee ci mbiru sharia mbiru diine waaw mbiru diine ñu laaj la benn tomb ci diine mu ne ñoom ñu ne bu boobaa di nga mën a wax allahu wa rasuluhu aalam amma nag mbiru àdduna bi waaw kon ñu ne la waaw ngelaw gii di upp nii xam nga lii fan la jógee waaye loolu mbiru àdduna la waaye jant bi ndii nii xam nga ñaata moo dox digganteem ak suuf yu mel noonu waaw ak yu mel noonu yu ni mel noonu mbiru àdduna beeg yooyu yu ne yooyu lu dagan nga wax ci allahu wa rasuluhu aalam da ngay yem rek ndax yooyu ñu ne mbir yu fàddu la yoo xamante ni kenn xamu ko ku dul yàlla amma nag mbiru sharia ñenn ci ñoom ñu ne dina dagan nga wax ko ndax nag lépp loo xamante ni mu ci sharia yonante moo ñu ko jàngal ñenn ñi ne déedéet nañu settantal yoo xamante ni ñëw na ci alquran ak sunna mun nga wax allahu wa rasul alam amma yoo xamante ni ginnaaw yonante bi la xew boroom xam-xam mi góor-góorlu ci ñu tuddee nawazil indil koy àtte yooyu munoo wax doo ci wax allahu wa rasulu alam ala kulli xaal am na ay boroom xam-xam yu bari ci mbiru sharia mbiru tombu xam-xam yu diine yi ñoom ginnaaw yonent bi dañ doon wax allahu wa rasulu alam ibnu qayyim bokk na ci ibnu jawzi bokk na ci ak ñeneen ak ñeneen ñu nekkul ñoom naam fii nag ba ñu waxee allahu wa rasuluhu aalam yonent bi ne leen qaala asbaha min ibadi muminun bii wa kafirun mu ne yàlla nee na sama jaam yi de xëy nañu ñenn ñi gëm ñenn ñi weddi sama jaam yi xëy nañu ñenn ñi gëm ñenn ñi weddi jaam yi mu wax nag fii ibaadi mën naam lim ci nam mooy lu ñu tuddee al ubudiya al amma mooy sama jaam yëpp waaw mu ndar képp jullit ñi ak yéeféer yi mën naam nag lu mu ci nam mooy ibaadi mooy jullit ñi rek moo tax boroom xam-xam yi ñenn ñi xëccee ni ñenn ñi xëccee ne la ñenn ñi firee ni ñenn ñi firee na mu ne muminun bi wa kafirun bi mooy sama jaami xëy nañu ñenn ñi gëm ma ñenn ñi weddi ma waaw weddi ma boobee lu muy tekki ndax mooy weddi gu mag gi mooy kéeféer gu mag gi nga xamante ni ku ci tàbbi da ngay génn ci lislaam ñenn ci boroom xam-xam ñu ne naam noonu la mooy am na ñu ma gëm waaye am na nag ñu weddi goo xamante ni dana ni génnee ci lislaam ñeneen ne déedéet du noonu weddi gi mu wax fii nekkul weddi gu mag gi mooy weddi gu ndaw gi mooy weddi gu ndaw gi nga xamante ni du la génnee ci lislaam mooy lan mooy xewal bi nga askane la ko keneen kufru ni'ma bañ a sant yàlla ci xewal gi mu la xewal xam nga romboon na mbokku jullit wi ñu waxoon ni taw bii masalan comme ci buntu taw la ñu nekk taw bi koo xamante ni gëm na ni li ko wàccee mooy biddéew yi li ko wàccee
mooy biddéew yi ak seeni tolluwaay biddéew yi ak seeni tolluwaay ñoom ñoo sàkk lii di niir yi naam ak xiin wi ñoom ñoo wàcce taw yi lu ni men ku ko fas kooke moom pas-pasu yéefeer la am kéefeer gu mag gi ngay bi lay génnee ci lislaam yàlla nañ ci yàlla musal romboon na it ñu ne waaye ki jàpp ni nag biddéew yi du ñoom ñoo wàcce taw bi yàlla moo ko wàcce waaye nag biddéew yi ñoom sabab lañu bu am njeexintal ci taw gi wàcc gi mu wàcc waxoon nañ ni loole kéefeer gu ndaw la kéefeer gu ndaw la ndax jël na lu nekkul sabab def ko sabab muy benn waaye jël na xewal gi tamit askanale ko dugal keneen koo xamante ni wala leneen loo xamante ni laalu ci waaye fii nag ba yonent bi ne yàlla ne mu'minun bi kaafirun am na nit ñi xëy nañu ñenn ñi gëm ñenn ñi weddi li gën a lëng daal mooy ni weddi gi mu wax nekkul weddi gu mag gi muy weddi gu ndaw gi mooy kufru neema bañ a sant yàlla ci ay xewalam ndax baa bi ñëw ci kanam tuuti baa boobee di ñëw ci kanam mutirna bi naw i kada boobu baa u sababiya la mooy sabab mooy ni taw bi de wàcc na ci sababu biddéew sàngam te loolee nag ku ni demee ku ni waxee kooke li ñu mën a wax mooy kéeféeram nekkul kéeféer gu mag kéeféer gu ndaw la moo tax ñii nga xamante ni ñoom ñoo mucc ci loolee ñoom ba ñuy wax dañ ne mutirna bi fadlillah taw bi de wàcc na ci ngëneelu yàlla waxuñu anzalallahu kon ñoom sabab bi la ñuy bëgg a wax sabab bi kon xadiis bi ci sabab lay wax moo tax kéeféer gi dañ koy firee kéeféer gu ndaw gi ala kulli haal mu ne fa amma man qaala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi amma ki nga xamante ni ñi nga xamante ni nee nañu taw bi de wàcc na ca ñun loolee nag nekk sabab bi mooy lan sababu mbaaxum yàlla fadlillah wa rahmatihi ci faralu xewalu bi yàlla ak mbaaxam mooy ni ñooñu fas nañu nangu nañu ni taw wii loolu de ngëneel la rek gu leen yàlla may te yërmande yàlla la ñu delloo ko ci yàlla yonente mu ne ku ni demee nag fa dhalika mu'minun bii kooke moom a gëm ndax delloo gi mu delloo taw gi ci yàlla subhanahu wa taala wa kaafirun bil kawkab kooko weddi biddéew yi moo weddi biddéew yi mooy ni moo leen weddi pas-pasu ñi jàpp ni biddéew yi ñuy sabab ci wàcc bi taw bi wàcc wa amma man qaala mutirna bi nawi kada wa kada amma nag ñi nga xamante ni ñoom nee na ñooy taw bi de wàcc na ci ñun bi naw sabab bi mooy lan mooy génn biddéew sàngam mooy ni askale nañu taw gi biddéew yi ñoom ñooy sabab yonente mu ne yàlla nee na fa dhalika kaafirun bii kooko ma weddi ndax li mu delloo taw gi ci keneen ku dul yàlla wa mu'minun bil kawkab kooko gëm biddéew yi ndax delloo gi mu delloo taw gi ci biddéew yi kon boog mbokk jullit wi lii mooy xadiis Xaalid ibn Zayd ibn Xaalid radiyallahu taala anhu yii nag xadiis bi mooy laytaayu bunt bi ndax bunt bi dañ ko ubbi woon pour wax la li ñëw ci askanale taw biddéew yi wala gëm ni taw yi ñoom ñooy wàccee biddéew yi ñooy wàccee taw xadiis bi leeral na ne loolee pas-pas googe ab kéefeer la wala wax jooju ab kéefeer la xam naa ñu yam fi ba ëllëg bu soobee borom bi subhaana
ñaan yàlla mu màgg mi subhaana ci yërmandeem gu yaatu mu yaram ñu jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu rëcc-rëcc ñu koy ñaan moom borom bi moom muy al alim al xabir mu jàngal ñu suñu diine may ñu géeju ci alquran ak sunna ak digginu magu lislaami may ñu xam-xam goo xamante ni daf ñu jëriñ ñu ci xam-xam gi mu ñu may moom borom bi subhaana wa taala di ko ñaan mu dundal ñu ci tawxiid rey ñu ci dundal ñu ci sunna rey ñu ci mu dimbali ñu moom borom bi ba ñu génn ci àdduna gi fekk duñ ci yàq dara waaye duñ ci yàqule ñu koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal suñu wajur yi nga xamante ni jiitu nañu ak mboolem jullit yi nekk barsax yal na leen yàlla yërëm yal na yàlla yaatal seeni bàmmeel yal na yàlla sambartal ay yërmandeem ak ay xewalam ca ñoom naam ñu koy ñaan moom borom bi subhaana suñu dëkk woowee ak mboolem dëkku jullit yal na ci yàlla def jàmm yal na ci yàlla def jàmm yal na ci yàlla def jàmm yal na yàlla sàmm nit ñi seeni diine seeni alal seeni deret sàmm leen sàmm goo xamante ni bu mat la yal na yàlla def Sénégal nekk dëkku tawxiid dëkku sunna yàlla def Sénégal yàlla def Sénégal nekk dëkku tawxiid dëkku sunna yàlla def Sénégal nekk dëkk goo xamante ni dëkku xam-xam la goo xamante ni ay borom xam-xam yu bare ñu fay toog di jàngal jullit ñi seen diine yàlla nag may leen ñu géeju ci alquran géeju ci sunna yàlla dëppale seen xol waaye dëppale seen doxin ak seen dégginu alquran dëppale ko dégginu ak doxalinu magum lislaam yi di as-salafu saalih yal na yàlla dimbali njiit yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal jiite yal na yàlla taxaw dimbali leen ba lii ñu gàll seen loos ñu joxe ko ci anam gi nga xamante ni moom la borom bi gërëm ñu joxe ko ci anam gi nga xamante ni ci lay ballew njëriñu xeet wi naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mooy mu def leen njiit ñu ragal yàlla ñu gëm yàlla ñu tënku ci alxuraan ak sunna njiit yoo xamante ni dañuy atte nit ñi nag ci alquran ak sunna dëkk wile di Sénégal ci alquran ak sunna ci sharia muy shariatul islam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yaakaar gi nga xamante ni nit ñi am nañ ko ci yàlla mu doxal mbiri ci Sénégal ak mboolem dëkk yal na yàlla motale boobee yaakaar yal na yàlla may ñu loolee ñuy yaakaar yal na ko yàlla def di ñaan yàlla subhanahu wa taala jullit yi nga xamante ni ñu ngi ci yeneen dëkk di dund ay guddi yoo xamante ni ak ci bëccëg yu jafe yal na leen yàlla dimbali yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla sàmm ci seeni noon yal na yàlla sàmm leen ci seen noon yal na yàlla sàmm seeni déret sàmm seeni diine sàmm seeni góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi mujtaba خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دان بدينه إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته